opposition du gaaw am de xam ngeen ndax la seetlu leen opposition Sénégal bi xam ngeen lan lañu yaakaar ñoom féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko loolu mooy opposition Sénégal moo tax ma ne opposition du gaaw am ndax Bassirou Diomaye Alaaji Bassirou Diomaye Serigne Goundou ak Ousmane Sonko nit bi mën a dox boo féewale leen ki ko war a jur ki koy jur ak ki koy jur moo tax ñu war a dem noppalu bi ndax bu ñu xamoon wallaahi bu ñu xamoon dinañ dem tool yi wala ñu dem préparé wu dem defaraat seen i xalaat ñëw andi débat bi moo gën lii la ñuy essayé nag seet leen ko bu baax ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am seet leen ñoom ñëpp ak seen i presse bu ñu xëyee rek ñebe ci Ousmane Sonko dama ne keroog président Diomaye ma ne ko yow santal yàlla ndax yow benn président mosul am moom nga am ma yow da nga am visible gars yi bu ñu xëyee rek danga ci Sonko te visible ba nag dafa miin ba dara jaaxal loolu mooy sa sens kon yow demal toppatoo sa diplomatie demal toppatoo sa armée demal toppatoo sa lii ak sa lii xoolal nooy orienté mbir yi te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement dinaa gouverner de ba mu mat fekk nag loolu mooy dëkk xolu gars yi Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko wala ñu koy dégg ba ne ren tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi bu ñu gisee man waxtu sax ñuy xataraayu ak may dox ci tapis rouge dinaa ko doxa ba mu dox bu leen seetloo bu baax ñiy wax yëpp nag ñaar ba ñetti catégorie la xam ngeen peut-être première catégorie mooy ñan mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee te pour ñoom pour ñu mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye ñoom daal jàpp nañ tant que Sonko ngi frankulaay fu mu frankulaay rek mbir mi du demee noonu ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon jox leen ko pour ñu liggéey réew mi ñoom ñu toog di ci noos di ci nguuru sa waxee ñu naan ku aaye wal sa moom xaw ma yu mel ne noonu jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye moo tax indi bi ñuy dund ñoom indi jëmale ko ci ñun du fi jóge ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am na ñu ñu bëgg ci réew mi te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéetal président Diomaye dina gaaw waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe ñooñu nag xam ngeen fu ñu juume wallaahi dañu xamul son excellence ay bu ñu xamoon son excellence suñu xamoon son excellence dañu xam ni man maay seen jàmm man bëri na loo xam ne son excellence yëkkati na ko fii ma ñëw ne ko monsieur le président ñaan naa la tegal ci suuf rek mu ji keroog daf ma xool ba si mu ne ma koromak ma ne ko mu ne ma yow dama ragal ni gars yi dañ laa atteindre mystiquement bi
dama ragal ni dañ naa atteindre mystiquement. Son Excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebe de ay suñ ko xamoon dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi soo ko yàgg waaye nag weesu nañu foofu fi ñu toll nii ñun dañoo fas yéene jublu ci liggéey bi tàmbali nañ ko bu yàgg sax waaye maa ngi dellu ci doog a ñëw nag ci ñaareelu pàcc bi. ñaareelu pàcc bi mooy li taxoon ñu daje fii li taxoon ngeen woo ma fii mooy lan la ñuy xaar ci peuple sénégalais balaa ma lan la ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise peuple bi yëpp laa bëgg a waxtaanal. gis ngeen politique amul lu ko gën a noob politique amul lu ko gën a noob ci àdduna yàgg naa wax ni nit mën ngaa matadi sa lépp manqué nga dem taxaw jàkkaarloo suñu borom mu seet la nga doon daj ngir sa askan mu ne na jàll loolu man gëm naa la. julli baax na koor baax na aji makka baax na leneen ak leneen waaye sonn ngir sa askan gëm naa ni amul lu ko gën a noonu. moo tax gars yi ñoom affaire politicien la ñuy def politique gu ñu de ñun nag dañuy politique. te nit ñi dinañu xam lan mooy suñu différence ci cadre boobu yàlla jox nañu réew mi ñu ngi ciy liggéey lu mucc ayib réew kenn du ko soppi ci ñaari weer kenn du ko soppi ci juróomi weer kenn du ko soppi sax ci benn mandat waaye xam ngeen lu am solo mooy nga teg les fondamentaux yoo xam ne bis bu ne Sénégalais yi ñu jël yeewoo gis nga teg jéego boo xam ne xam nañ ni fi nga jëm moo yóbbu Sénégal ci progrès développement ci loolu la ñu nekk. ñaar moo mun a am soit ñu def la gars yi doon def mooy bu la yàlla joxee réew soit nga nekk ci benn agenda politicien mooy déjà yaa ngi xalaat élection bi di ñëw yaa ngi xalaat élection bi di ñëw militant yi wër lépp ku nekk naan la mën a jox ma ñoo fi ne woon di def lii ñoo fi dajoon lii jox ma nga topp ci loolu waaye loolu weesul juróomi at élection dina ñëw ci juróomi at yi dina am benn élection wala ñaari élection wala ñetti élection waaye foofu la yem te boo ko defee askan wi jëtti la parce que askanu Sénégal li ñu sanctionné lii fi nekk lii rek la def du leneen ñaareel bi nag mooy suñu option ñun xooluñu la prochaine élection ñi ngi xool la prochaine génération ñaareel bokkuñu xooluñu la prochaine élection nga xam ne ci juróomi at la nga war cee mën a am benn wala ñaari élection ñi ngi xool la prochaine génération mooy dans 25 ans loolu mooy suñu mission ñun bés bu nekk rek mu am benn brique yu ñu teg weer mu nekk mu am ay brique yu ñu teg at mu nekk mu am ay brique yu ñu teg 5 ans yu nekk mu am brique yu ñu teg loolu du mbërum président Bassirou Diomaye Faye du mbirum premier ministre Ousmane Sonko mbirum chacun et chacune des Sénégalais et des Sénégalaises loolu la ñuy xaar ci yéen nag mooy le portage du projet ñan ñoo war a porter projet bi ba tey jii xam ngeen lu amoon ku ñu fal nga dem tëju sa palais ànd ak sa gouvernement ngeen def seeni plan sénégalais koo laaj lan mooy PSE xam ko yéen ñi est-ce que xam ngeen lan mooy PSE lan mooy volet agriculture PSE lan mooy volet industrie PSE lan mooy volet financement PSE xamu leen ko